أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله dal leen ak jàmm ñu ngi leen di dalal di leen tatagal di del sa di ànd ak yéen ci programme terminal ku ànd ak yéen seen mbokk Mahmoud Cissé ñu nekkoon ci al balagha doon jàng ilmul badia waxoon nañ leen day séddale ko ci al muhassinat al ma'nawiyya wal muhassinat al lafziyya al muhassinat al ma'nawiyya jeexaloon nañ ko ñu nekkoon ci al muhassinat al lafziyya suñu dars bu passé ñoo ngi jàngoon al jinaas ak lu ci aju tey li ñuy jàng mooy as-saj'u ubil sa mudhakkira nga xool ci kaw as-saj'u تعريف السجع لغة من قولهم سجعت الحمامة أو الناقة سجعا إذا رددت صوتها على طريقة واحدة نانا تعريف السجع سنك وخي اللغة ننكو جليت وخو أراب دي وخنان سجعت الحمامة سجعا أو سجعت الناقة سجعا سني وخي سجعت الحمامة موي بتاخ بي موغي سب كمسا سب ينغا خمنا داي مني kuy wëris noonu xam ne dafay neex mooy fekkee ne day nekk di dellantu baat bi noonu ci benn anam nag mooy fi muy daanelee yëpp benn daaneel la yor ci yëkkatee yëpp benn daaneel la comme soo ko dégloo pitax di sab noonu di nga ko xam foofu lañ jëlee as-saj'u dina gën a leer amma suñu waxee as-saj'u ci borom xam-xamu balaaga yi liñ ci namm mooy istilaahan huwa tawaafuqu al-faasilatayni fi al-harfi al-axiiri mooy dëppoog ñaari faasila yi ci xarafu mujj faqara dafa ñëw faasila bu fa mujj beneen faqara ñëwaat faasila bu fa nekk faasila bi ak beneen faasila bi dañoo dëppoo ci xarafu mujj mooy ci bii jeexee raa beneen bi raa lay jeexee bii dafa jeexee miim beneen bi jeexee miim wala bi jeexee baa beneen bi jeexee baa xarafu mujj ñoo ci dëppoo comme nga ne ay alquran bi yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyaabaka fatahhir war rujza fahjur wala tamnun tastakthir xoolal faqra boo jël faasila bu fa nekk seen fawaasili yépp ñoo bokk xarf mujj yépp raa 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 la jeex lii lañuy wax saj'u ndax dafay niro sabuk pitax yooyu la dafa neex ndax ni muy daanale nii dafa neex ci wax neex ci dégg ndax ku koy dégg soo xamul maanaa bi sax day neex ci xol ndax niñ ko tëggee léegi saj'u gii nii dafay séddale ko ci ay xaaj njëkk loolu mën nañuy wax ne saj'u dina nekk ci nasr dina nekk ci shi'r fekkee ci nasr la mën nañuy wax ne day séddale ko ñetti xaaj mooy as-saj'u al-mutarraf was-saj'u al-murassa' was-saj'u al-mutawazi ñett yooyu ci nasr lañuy nekk amma bu fekkee ci shi'r la nag ci woy am na ñaar yu fay nekk dañuy wax at-tasri' ak at-tashtir kon bu nekkee ci nasr lañ koy tuddee as-saj'u bu fekkee ne ci shi'r nag ñaari tur la am at-tasri' wala at-tashtir yooyu yëpp danañ ko jàng dinañ ci ñëw kon mën nga wax ne saj'u day séddale ko ci ñetti xaaj bu ci njëkk mooy as-saj'u al-mutarraf wax naa la yii nag ci nasr kese lay nekk mooy as-saj'u al-mutarraf nee na mooy wa huwa ma ixtalafat fasilatahu fi al-wazni wattafaqata fi al-harfi al-akhir mooy bi nga xam ne ñaari faasilaam yi mooy faasila bu nekk ci faqra bu njëkk bi ak faqra ñaareel bi dañoo utee laa wax ci waznu ba pare dëppoo ci xarfu bu mujj ñaari faasila yi mooy ñaari baat yu mujj bu nekk dañoo utee ci waznu waaye ñoo dëppoo ci xarfu bu mujj mooy lan comme aaya bi maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara lii lañuy wax moo nekk faqra bu njëkk première faqra bi wa qad xalaqakum atwaara moo nekk faqra ñaareel bi kon ñaari faqra ñoo fi nekk faqra bu nekk nag baat bu fa mujj loolu lañuy tuddee faasila maa lakum laa tarjuuna lillahi baat bu fa mujj mooy waqaara kon waqaara bi moo nekk faasila ci faqra bu njëkk wa qad xalaqakum atwaara moom moo nekk faasila ci faqra ñaareel bi léegi nag xoolal ñaari faasila yi ñoom ñaar dëppoowuñ ci wazn mooy dañoo utee ci wazn waqaara atwaara ku ko dégg di nga xam ne bokk wazn ñoom ñaar waaye nag dañoo dëppoo ci xarful axiir mooy dañoo dëppoo ci xaafiya bi raa la jeexe beneen bi jeexee raa waqaa raa atwaa raa
loolu la wax ci taarif bi ne maxtalafat fasilataahu fil wazni mooy boo xam ne ñaari fasilaam dañu utee ci wazn ndax waqaara ak atwaara ku nekk xam na ni bokkuñ wazn wattafaqata fil xarfil axiir ñi dëppoo ci xaraf wu mujj mooy bii raa la jeexe beneen bi jeexe raa waqaara atwaara kon loolu lañuy tuddee as-saj'ul mutarraf comme ay bi tamit alam naj'alil arda mihaada wal jibaala awtaada alam naj'alil arda mihaada moom moo nekk faqra bu njëkk lan mooy fasila bi mooy baat bu mujj ci faqra bi mooy mihaada wal jibaala awtaada moo nekk faqra ñaareel lan mooy fasila bi mooy baat bu mujj ci faqra bi mooy awtaada boo xoolee ñaari baat yi nag mooy fasila bu njëkk bi ak fasila ñaareel bi dañoo ute ci wazn ndax mihaada ak awtaada ñoom ñaar bokkuñu wazn waaye nag dañoo dëppoo ci xaraf bu mujj mooy bii daa la jeexe bi jeexal daal mihaada awtaada kon lii lañuy wax as-saj'ul mutarraf lii moom yaakaar naa xàmme ngeen ko fu ngeen ko mën du gis léegi ci alquran wala ci nasr da ngeen ko xàmme ñi jàll ci ñaareel xaaj bi mooy as-saj'ul murassa as-saj'ul murassa siñ ko waxe wa huwa ma ittafaqat fihi alfaadul fiqratayni wala nga ne alfaadul faqratayni aw aktharuha fil wazni wat tafqiyati mooy bi nga xam ne baati ñaari faqra yi faqra bu njëkk bi ak faqra ñaareel bi seeni baat dañoo dëppoo ci waznu dëppoo ci xaafiya wala baati yépp sax dëppoowuñ ci waznu xaafiya waaye lu ëpp ci baat yi dañoo dëppoo ci waznu dëppoo ci xaafiya comme misaal nga ne inna ilayna iyaabahum thumma inna alayna xisaabahum inna ilayna iyaabahum moo nekk faqra bu njëkk thumma inna alayna xisaabahum mooy faqra ñaareel léegi xoolal ñaari faqra yi boo xoolee lu ëpp seen baat yi dañoo dëppoo ci waznu dëppoo ci xaafiya xoolal fi inna ilayna alayna iyaabahum xisaabahum ñoom ñëpp ñoo dëppoo ci wazn ñoo dëppoo tamit ci xaafiya ndax ilayna la jeexee nuun naa alayna ñoo dëppoo ci wazn ñoo dëppoo ci xaafiya iyaabahum xisaabahum ñoo dëppoo ci wazn ñoo dëppoo ci xaafiya ndax bi muy jeexee miim bi jeexee miim aay bii nag dañ leen fàttali lu ngeen jàngoon ci gannaaw mooy muqaabalatu maanayayni bi maanayayni ilayna day def muqaabala ak alayna iyaabahum day def muqaabala ak xisaabahum waaye nag jàngoon leen ko ci gannaaw ku ko soxla nga delluwaat ci darsu yi nga xool ko fi ñu doon jàngee muqaabala bii kon muqaabala maanayayni bi maanayayni la ba léegi comme waxu alxariri mooy borom maqaama mu wax ne huwa yatba'u al asjaa'a bi jawahiri lafzihi wa yaqra'u al asmaa'a bi zawajiri wa'zihi boo xoolee faqra bu njëkk bi ak faqra ñaareel bi lu ci ëpp dañoo dëppoo ci waznu dëppoo ci xaafiya xoolal ci faqra bu njëkk bi ban baat ngay njëkk am yatba'u ci faqra ñaareel ban baat nga fay njëkk am yaqra'u méngale leen ñoom ñaar yatba'u yaqra'u ñoo dëppoo ci waznu ñoo dëppoo ci xaafiya ndax bi ayin la jeexe bi jeexe ayin al asjaa al asmaa ñoo dëppoo ci wazn ñoo dëppoo ci xaafiya ñoom ñaar tamit ndax bi ayin la jeexe bi jeexe ayin seen xaafiya yi bi jawahiri méngale ko ak bi zawajiri ñoo dëppoo ci wazn ñoo dëppoo ci xaafiya seen wazn yi ñoo ko tolloo xaafiya tamit ñoo ko bokk bi raa la jeexe ba jeexe raa lafzihi méngale ko ak wa'zihi léegi ñoom tamit ñoo dëppoo ci lafz ñoo dëppoo ci wazn lay wax dëppoo ci xaafiya ba léegi tamit fii ni nga fi gis muqaabala bi nga jàngoon ban muqaabala nag jàngale woon nañ ko pare xam nga ko wala boo ko soxlaa nga dem xooli dars bi ñu doon jàngalee muqaabala ndax bii taxul ñuy jóg xam nga wax na la ñoom ñaar ñëpp dañuy dëppoo ci waznu ak ci xaafiya ñaari faqra yi wa ma ittafaqat fihi alfaadhu alfiqratayn aw aktharuha fi lwazni wa tafqiya mooy ñaari faqra yi seen baat yi yëpp dañuy dëppoo ci waznu ak ci xaafiya wala lu ëpp ci seen baat yi sax dañuy dëppoo ci waznu xaafiya boo xoolee li bii dinga ko gis lool da ngay gis ne lu ëpp ci baat yi dañoo dëppoo ci waznu ak ci xaafiya waaye duut ne baat yi yëpp a dëppoo ci waznu ak ci xaafiya ndax lu njëkkee huwa bee di faqra ñaareel bi wa la commencé ku nekk xam na ne huwa ak wa tolloon ci waznu comme waxu badi'ul hamathani ba léegi inna ba'da al kadari safwa wa ba'da al matari sahwa man di watandiko doon nag mooy ngeen wax na inna ba'da al kadari safwan wa ba'da al matari sahwan ndax lan
suñuy wax saj'u al asjaa'u mabniyatun ala sukuni awaxiriha suñuy wax saj'u mooy dañuy sukkoon mujjanteelu baati boobaa lay njëriñ ga di ñëw boobaa lay neex ga di ñëw inna ba'da al kadari safwa wa ba'da al matari sahwa boo xoolee ñaari faqara yi lu ëpp ci seen baat ñoo dëppoo ci wazn ñoo dëppoo ci xaafiya ba'da al kadari al matari safwa sahwa ndax lan seen xaafiya yi ak seen wazn yëpp ñoo ko dëppoo lu tax ma lay watandikuloo comme ça ni tey misaal sukkoon ko nga ñàkk ko sukkoon lay wax ndax dañuy wax ne al asjaa'u mabniyatun ala sukuni awaxiriha comme nga ne fi muy gën a leeree misaal bi maa faata faat wa kullu ma huwa aatin aat xam nga doo wax naan maa faata faata wa kullu ma huwa aatin kon booba saj'u giñ soxla woon du ñëw dangay wax ne maa faata faat sukkoon ko ndax boobaa lay affaire di neex ci dégg boobaa lay hadaf bi di soog a ñëw ci saj'u wa kullu ma huwa aatin aat boobu moom misaal la rek léegi lii moo nekk liñ jàng ni lii moo nekk as-saj'u al-murassa mooy bi nga xam ne baati ñaari faqra yi yëpp dañuy dëppoo ci wazn wala ci ak ci xaafiya wala lu ëpp ci ñaari baat yi sax lu ëpp ci baati ñaari faqra yi dañuy dëppoo ci wazn dëppoo ci xaafiya loolu mooy as-saj'u al-murassa ñu ñëw ci ñetteel bi mooy as-saj'u al-mutawazi nee na as-saj'u al-mutawazi wa huwa ما كان الاتفاق فيه في الكلمتين الأخيرتين فقط mooy bi nga xam ne dëppoo gi moom dafa nekk ci ñaari baat yu mujj yi kese mooy dëppoo gi ñuy wax ci wazn ak ci xaafiya dafa nekk ci ñaari baat yu mujj yi kese comme aaya alquran bi fiiha sururun marfu'a wa akwaabun mawdu'a fiiha sururun marfu'a moo nekk faqara bu njëkk ban kelima moo mujj ci faqara bu njëkk bi mooy faasila bi mooy marfu'a wa akwaabun mawdu'a mooy faqara ñaareel ban kalima moo fa mujj lan mooy faasila bi mooy mawdu'a boo xoolee ñaari baat yu mujj ci bépp faqara ñaari baat yooyu dañuy dëppoo ci wazn dëppoo ci xaafiya marfu'a ak mawdu'a dañoo dëppoo ci wazn dëppoo ci xaafiya tamit ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk xaafiya fi ñu jeexee comme aaya bi ba léegi wal mursalaati urfa fal aasifaati asfa wal mursalaati urfa mooy faqara bu njëkk fal aasifaati asfa mooy faqara ñaareel léegi nag xoolal faqara bu nekk baat bu fa mujj ñaari baat yooyu dañuy dëppoo ci wazn dëppoo ci xaafiya fii lan moo fa mujj urfa lan moo mujj ci faqara ñaareel bi mooy asfa ñaari kalima yi dañoo dëppoo ci wazn dëppoo ci xaafiya boo xoolee ci moom lijjante wi yeneen yu passé da ndax dëppoo neen ci wazn wala dëppoo woon ci xaafiya yeneen baat yi waaye li ñuy lijjante mooy ñaari baat yu mujj yi bu ci nekk baat mu mujj bi dëppoo morom ki ci wazn dëppoo moom ci xaafiya moo tax bii lañuy tuddee as-saj'u al-mutawazi ba léegi xadis yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñu ne yonentu dafa wax ne ma min yawmin yusbihu al-ibaadu illa wa malakaani yanzilaani fa yaqulu ahaduhuma اللهم أعط منفقا خلفا ويقول الآخر اللهم أعط ممسكا تلفا yonent nee na lii moom misaal la jëm ci ñëpp yonent nee na amul benn bis boo xam ne lu dul jaamu yàlla yi danañ xëy te am na ñaari malaka yoo xam ne yàlla dana leen wàcc malaaka yi ku nekk kenn ki di wax naan allahumma aati munfiqan xalafan yow yàlla képp koo xam ne day joxe mooy day maye di joxe yow yàlla nanga ko wëtal lool mooy nanga ko defal xalaf lépp lu mu joxe rek yàlla nanga ko remplacer am beneen malaka taxawaat fee di wax naan allahumma aati mumsikan talafan yow yàlla képp koo xam ne day téye alalam ba nay ciy joxe du ko joxe du maye yàlla na nga ko dolli ñàkk kon lii moom ku nekk jar na mu bàyyi ko xel moo tax ñu ne kuy joxe moom alal ji dafay ñëw naan xalaf day ñëw di bëri rek di bëri waaye ki nga xam ne da ngay téye moom dangay gën di ñàkk mais liñ ci jàng mooy xoolal ñaari faqra bu njëkk bi mooy allahumma aati munfiqan xalafan mooy faqra bu njëkk beneen faqra ñaareel bi mooy allahumma aati mumsikan talafan
boo xoolee ñaari faqra yi ñoo dëppoo ci wasnu ñoo dëppoo ci xaafiya ñaari baati mujj yi xalafan ak talafan ñoo dëppoo ci wasnu dëppoo tamit ci xaafiya kon lii moo nekk ñetti xaaj yi nga xam ne moom moo am ci as-saj'u ñetti yi yépp nag ci nasr lañ koy fekk saj'u gii nag dafa am ay daraja mooy dañoo gën a forante gën a neexante saj'u gi nga xam ne moom moo ci ëpp daraja mooy bi nga xam ne ma tasaawat fiiha al faqaraat bi nga xam ne faqaraat yépp dañoo tolloo yemoo comme wax yonent bi nii ñi mujjee jàng allahumma aati munfiqan xalafan allahumma aati mumsikan talafan boo xoolee faqaraat yépp dañoo tolloo bu rafet benn géttiwul sa morom bii moom moo ci dàq am na beneen comme wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa xam nga boo xoolee bi faqaraat yi tolloowuñ ndax bu njëkk bi moo gën a gàtt bu mujj bi wan najmi ida hawa beneen bi ñëwaat ma dalla saaxibukum wa ma gawa kon faqara ñaareel moo gën a gudd bi ak yeneen ñuy niroog yi bu ci dàq daal mooy bi nga xam ne ñaari faqara yépp dañoo tolloo boobu moo ci gën a neex ci saj'u léegi nag ndax saj'u gii saj'u dañuy d'accord ne mu am na ci alquran wala amul ci alquran ak ra'yul ulama yi borom xam-xam yi seen gis-gis lan leen ci wax man na séddali ko ci ñaar am nañ ci kuréel gu njëkk ñoom dañoo wax ne saj'u amul ci alquran mutlaqan comme demee ni imam al-Baqalani ak am na ñu ànd ak ñoom dañoo dàq saj'u ci alquran ne alquran lu fa nekk nekkut saj'u ndax lu tax saj'u arab mu ngi ko sàccee ci ay waxu pitax ay waxu gëlëm te jomb na ci yàlla nag yàlla di sàcc ci waxu pitax ak yooyu noonu yu niroog yooyu ndax ay wax yàlla moo jiitu pitax jomb na ci yàlla muy sàcc waxam ci ay nirule pitax yeeg ñi ngi defee sa jox yooyu seen dégg-dégg ñi ñaareel ñi mooy kuréelu ñaareel gi ñoom dañoo daganal ne alquran am na lu fa nekk saj'u waaye nag kenn du ko tuddee saj'u de ngir teggin ak alquran liñ koy tuddee mooy ay fawasil lañ koy tuddee waaye diñ ko tuddee saj'u ndax ñu ne alquran moo wax ne alif lam ra kitaabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin xabiir ñoom moo tax ñu ne kon loolu nekk ci alquran waaye liñ doon fi jàng nii wan naj ya ayyuhal muddaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir ñu ne doo ko tuddee saj'u doo ko tuddee ndax lan tegg na ak alquran waaye loo koy tuddee ci alquran mooy fawasil bu fekkee ne nag ci nasra ci leneen lu dul alquran boobaa nga tuddee ko as-saj'u kon yaakaar naa loolu leer na kon lu des ñi ñëw ci deuxième partie bi mooy ci saj'u ndax dina nekk ci wëy bu nekkee ci wëy wax nañ leen ne ñaar la mooy at-tasri' wa at-tashtir at-tasri' kiñ ko waxee mooy ja'alul urudi muqaffahu taqfiyatan ma'a ad-dar mooy lan mooy arud lan mooy dar bu fekkee ne ci wëy la mooy tey soo jàngee comme misaal wax jiini Abu Tayyib wax ne mooy al-Mutanabbi fa nahnu fi jazalin والروم في وجل والبر في شغل والبحر في خجل léegi boo jëlee satr bu njëkk bii nii fu mu jeexee ay baatul mujj bi wajalin moom lañuy tuddee lan al-arud beneen satr ñaareel ba lu fu mujj ne mooy xajalin loolu moo nekk ak darb te demee ci arud mooy daf arud bi ak darb bi ñoom ñaar ñi bokk mooy ñi dëppoo ci wazn comme tey fa nahnu fi wajalin والروم في فنحن في جذل والروم في وجل والبر في شغل والبحر في خجل وقال ñaari baat yi wajalin ak xajali ñoom ñaar ñoo bokk wazn dañuy dëppoo kon dafa mel ni ki saj'u ndax ñaari satr yi satr bu nekk bu mu jeexee mooy arud bi ak darb bi ñoom ñaar dañoo bokk wazn kon loolu ci sha'r kenn du ko tuddee saj'u waaye التسريع lañ koy tuddee comme shaa'ir bi li mu wax ne bi atraafil muthaqafatil awaali tafarradna bi awsaatil maali al maali kenn du ko tuddee saj'u waaye liñ koy tuddee mooy التسريع beneen bi lañuy tuddee التشتير suñ ko waxee huwa جعل كل من شطري البيت سجعة مخالفة لأخرى
uxtiha mooy ci chatru bayti nga def si ay saj'u yoo xam ne day uteeg morom kon bii nii nga ne tadbiru mu'tasimin billahi muntaqimi xam nga boo xoolee tadbiru mu'tasimin billahi mu'tasim muntaqim ñaari baat yi lillahi murtaqibin fillahi murtaqibi nga xoolaat ci chatru ñaareel bi tamit nga defaat ko comme lool chatru bu nekk dafa am saj'u doo xam ne ni day uteeg beneen mu'tasim muntaqim si chatru ñaareel bi murtaqib comme si gàttal daal lii moom leen doon jàng ci darsu bi kon ñu leen di fàttali ñi nga xam ne abonné duñ ci seen bi ñu abonné te ngeen like vidéo yi wax seen soxla ci commentaire yi partage vidéo yi ngir seen yeneen moro bi man ci jëriñu ñu leen di jox dig daje ci beneen dars wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh